imam ñu ñëw ci actualité n'est-ce pas. imam déjà si Sénégal gi na nekk instant bi ñu ngi fêter wala boog ñu ngi célébrer wala ñu ngi seetlu ce qu'on appelle les 100 premiers jours de notre nouveau président. parce que Tafsir 2.0 ñëpp ñoo ñu bàyyi xel. waxoon nañ ci waxoon nga ci. oui nga waxoon te itam foog ñu bàyyi nit ñi am as lëf ci fan. les 100 premiers jours. imam boo doon évaluer 100 premiers jours en tant que li nga xamante ne mooy Oustaz Taib Socé ñëpp xam na ci Sénégal nga nekk koo xamante ni doon nga alerté jamono bi Sénégal ñaangee. maanaam wax nga. durant 2 ans ngay tafsir. instant bi beneen régime am na daf nañ fi 100 jours imam boo doon apprécier comment vous appréciez. waaw 100 jours yi ñu ngi góorgóorlu xam nga réew waxuma la sax réew mais kër sax imam dafa xaw a jafe. ndax sàmm nit. nit ñi kenn mënu leen di sàmm. yàlla sax mënul leen di sàmm. ndax am na ñoo xam ne jaar nañ ci mbooy gi. say doom personnel am na ci koo xam ne mënoo ci moom dara. day të. da ngay baax moom mu të. rawatina réew. ñoo xam ne faale wuñ la yaroo leen jàpp nañ ne ñoo la daq jàng surtout nag les intellectuels nitu nasaraan yi. amuñu respect ci seen bopp. respecté wuñ kenn. xanaa njàngam tubaab daf ne ku ko jàng da nga war a xamari da nga war a réew loolu ma jaaxal. est-ce que njàngam tubaab loolu la. Allahu akbar. da nga war a réew da nga war a xamadi da nga war a sañ wax. waroo respecté saw xeet. est-ce que loolu est-ce que tubaab yi leen jàngal loolu. jàng leen tubaab bi muy làkk ngeen am ci métier mu ngeen teddee mais ngeen doon Sénégalais doon ay jullit. mais li mu jaadu. mais c'est-à-dire parce que di doon ci taabal ji mel ni yow sëñ bi doon nit pour lan yow doo tubaab doo dara. yow noir nga. ab langue rek bëgg lay soppi. mais c'est très grave. 100 jours yi kontaan naa ci. yow vous êtes satisfait. oui xam nga li ko def. maa ngi njëkk a kontaan ci saako ciment bi ñu wàññi 2000. parce que dama dégg. damay toog di dégg ne ko ñun ñi tabaxutoon de dootuñ tabax. dégg naa ko. ñun ñi tabaxutoon dootuñ tabax. saako bi dafa cher. saako ciment bi ma mujj jënd man imam. 4000 yi 10 francs lañ ma ci delloo. 4000 yi. te léegi tonne bi génn nañ ci 2000 imam. ñu génnee ci 2000. tonne bi boo xoolee li ñu wàññi yëpp. gis naa benn waay bu ci def étude bu am solo. mu ne su fekkee ne 5000 francs nga doon dépense. nga xool liñ la wàññi li yëpp ci sa ndugg mi. nga war a yël teer bi. desal nga paasu teer bi. Allahu akbar. paasu teer bi gën nañ ci sa dépense. te bu njëkk da ngay dépense ba pare ut 1000 francs boo jëlee teer bi. kon yow loolu moom c'est positif. kon lañ ca wàññi yëpp. indi la ndakaar ci teer bi delloo ji la. kon déjà wàññeeku ñëw na. dëgg la. dëgg la déjà wàññeeku bi rek. ak jubanti gi. te ñu ngi jubanti pareeguñ. deuxièmement mooy ñi ñu fal. ay cadre lañ. fas yéene liggéey. su ko defee nag ñi nga xam ne ñoom waxal leen war. parce que dañ ne opposant dafa war a opposé. c'est normal. mais li may bañ mooy ñuy tontu ay opposant loolu moom ànduma ci. ànduma ci man. imam am na benn information neex na ma torop. oui. Fatima Socé. waaw nee na mi imam ñoo ngi lay ziar neel ma imam neel ma Oustaz Taib Socé ñun ay doomam. oui. ñoo ngi koy ñaanal. oui mooy suñu projet. oui tous ses enfants sont fiers de lui. wan dëgg. mooy sama taaw. Fatima ma wax loolu. waaw Fatima waaw. kon nag imam Taib Socé nag njabootam gi nag ñoon imam moom. waaw imam daa fukki sa njabootam. waaw ba doom gis ni. kon góor projet la. waaw mooy sama taaw. moom nee na daal imam nee na njaboot gi ñëpp ñu ngi kontaan ci yow. alhamdulilah comme yóbbante la. Fatima yóbbante bi war nga ko dégg wax naa ko nag. alhamdulilah waaw nee na yàlla guddal. te nag waxu ko ci antenne bi nii mais moom loolu ci lay xëy suba ngoon. maanaam pour ma wax la. ndeysaan moom ñoom may seen projet. allahu akbar. te looluy dëgg. allahu akbar comme man ñoom laa defoon projet. ndeysaan ci yàlla. man ñoom ñoroon samay projet. ndeysaan imam Babacar Diakhoumpa tamit nee na kontaan na trop. parce que Babacar Diakhoumpa maa ngi koy ziar. liñ bi daa am problème. waaw macha allah Babacar Diakhoumpa ngay daanu leer. oui imam Germaine bi am na benn waay bu ko bëgg dafa mel sa ñaan bi gaaw na. Germaine. benn waay nee na bëgg naa la def Khadija léegi Oustaz Taib sama ko. waaw léegi dañuy fexe ñu def leen taqrib. ñi jegele leen. waaw ñu jegele leen. kon Germaine Oustaz day wutal borom kër de. et puis ñu étudier waa ji. déedéet waay. doo ko may gratuit. déedéet kon Germaine yaay bàyyam. waaw mooy bàyyam. Germaine Oustaz neen moo lay maye. dañ koy étudier.
ba xam kan la bu daganee rek imam ñu may leen parce que amul benn problème fii àdduna la waaw maam kon est-ce que kon nee na mi ngi lay ziar papaam tamit nee na da ngeen nduroo mi ngi lay ziar waaw kon est-ce que kon maam kon nga ni kon boo gisee nga ni 100 jours yi oui kontaan na si 100 jours yi kontaan naa ci parce que boo dajalee li ñu wàññi ci diw yi wàññi ko ci ciment bi moom li ñu ci wàññi ëpp na ma kooku aller-retour le terre bi oui kooku aller-retour le terre bi dëgg la même bu dee Dakar Tëngéej ngay jël 200 francs nga yokk rek jël taxi yi kon déjà li ñu la wàññil rek indi na la Dakar yóbbu la imam transport dafa métti ci biir Dakar oui kuñ teggi transport ba pare nga am ceebu jën ndeysaan mais sëñ bi projet bi jar na loolu ak yeneen yi nga xam ak yi nga xamul ok ak jubbanti imam boo xoolee mois de juin bi am nañ premier baril Sénégal ñu commencé produire oui sant yàlla pétrole amu fi woon sant yàlla donc day mel loolu c'est possible loolu yëpp ci 100 jours yi la oui sant yàlla boo xoolee bi ne tabaski bi oui transporteur yi xaw a laax waaw Malick Ndiaye waaw Malick Ndiaye def na liggéey bu rëy El Malick génnee 100 bis waaw xam nga nag maanaam loi dañ koy appliquer réew day am rigueur oui surtout bu ñu la falee ne la defaral dëkk bi da nga koy defar ak rigueur ndax Sénégal nag sëñ bi réew la moo xam ne lépp dañ koy négocier moo tax dëkk bi jaxasoo am na loo xam ne dinañ ko négocier mais am loo xam ne kenn du ko négocier ndeysaan léegi doon naa wax ne deuxième mandat leen tere liggéey deuxième mandat soo liggéeyee rek am ko waaye bàyyi dëkk bi jaxasoo bëgguloo kenn mer su ko defee bu deuxième mandat ñëwee dañ lay teggi teg fële nañu focus ci réew mi te liggéey te nit ñi xam ne encore dëkk bi dañ koy liggéey ki la na jógeel fii waxul la jógeel fii parce que dafa bañ sa liggéey yàqu mais li ñëpp bokk dañ koy defar loolu rek lañ ci jublu mais wuy Sénégal yëpp ñëpp ay am jàmm waaw kon 100 jours yi pour man li ma étudier 100 jours yi baax na waaw ndax nag am na yu fi amuloon te am fi te loolu duñ ko xeeb dañ koy sali di ñaan yàlla mu gën a yokku ñoom nañu gën a góorgóorlu parce que nit ñaa ngi leen di xool te nee na leen amuñu droit échec ndax fi ñu jaar la dëgg la kenn na faru leen yàlla leen fal waaw boo xoolee situation bi waaw kenn faru leen jaar moom amul benn sëriñ bu def intervention kenn faru leen yàlla moo jël réew mi teg ko ci seen loxo kon réew mi ragal leen ci yàlla loolu ngeen conseillé waaw loolu leen di wax ragal leen yàlla ci réew mi ok imam suba président day recevoir journalistes yi oui fële ca palais yow en tant que citoyen boo doon posé benn question Diomaye ban question nga am envie posé ko waaw Diomaye li ma koy wax mooy il faut ñu def yërmande mooy jàppale malgré que journalistes yi nekkuñ ci yoon man ci média lay liggéey nekkuñ ci yoon ok bëgg lu yomb baaxul maanaam mooy impôt yeeg yooyu bëgg lu yomb baaxul ok booy liggéey soo bëggee sa liggéey dëgër li la war da nga koy def ok parce que di négocier mooy Sénégal lépp la du média bi rek mais société yëpp seen impôts yi dañ koy négocier bés dina ñëw nag sëy mu feeñ mooy li xew booy liggéey am cahier de charge bi ñu am lu ñu la ci wax da nga koy respecté soo ko defee da ngay libre imam mu ngi mel ni nga yor sa oto am kayit yëpp loolu dafay feeñ ci sa dawal mais sooy dawal amoo visite technique sa dawal day wàññeeku dëgg la oustaz sa dawal day wàññeeku parce que doo dawal ak fit kon boo fekkee ne remplir nga sart yëpp booy liggéey da ngay liggéey ba mu neex la waaye journaliste bëgg a politique bëgg a jàppale président bi ne leen may na baal naa leen seen impôts yi uyuma te wax ko rek verbalement te bindu ko moo indi lépp allahu akbar ku leen na baal naa la nga ne ko déet bàyyil ma fay allahu akbar parce que ki la baal sëñ bi mais kooku lu ko neex ngay wax ku la awul bët fu ko neex ngay xool journaliste warul dund yooyu journaliste dafa war am liberté sa liberté nag mooy li la war ci réew mi sarta yi da nga koy mottali su boobaa xoolal téye libre loo gis bu la neex wax ko boo ko tegee ci suuf suy leer waaye di la may ay époque may naa la kook ngay politique ak léegi daal nañ waxtaan te mu dugal ci yërmande parce que xaalis bi muy lay gaañ ñi bari na gaañ amuñu ko ndax fi dëkk bi tolloo kon na dugal yërmande yaa bashir wa bashiril mu'minin loolu nga ko wax loolu laa koy wax maanaam président na bégal jullit waaw wa bashiril mu'minin bi anna lahum min allahi fadlan kabira maa ngi lay envolé ay boobu su ko defee boo leen soo leen recevoir nga dugal yërmande te ñoom it lu waay am dugal ci su ko defee la vie continue bu yàggee mu jeex pour ñu dem liggéeyi moo gën parce que am na ci ñoo xam ne fatigué nañ yaay imam bu ñu ko waxee bu ñu ko waxul yëpp kon caafa ngi xam waaye caafa ngi xam caafa ngi xam waaw kon président Diomaye Oustaz nee na caafa ngi xam boo mënee def yërmande maanaam am na jub
parce que li ko waral dama lay envoyé laqad jaakum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anittum harisun alaykum bil mu'minina raufun rahimun aaya boobu laa koy envoyé way soo baa na dugal yërmande gars yi nekkuñ ci yoon ñoom it nañ reconnaître parce que imam boo nekkul ci yoon bul dëgëral yow nekkul ci yoon bu ñu waxee ngay dool ci taabal ji mooy nga fay impôt yi yow fayoo ci impôt jàpp nañ la bu ñu la waxee ngay dool ci taabal ji di firi say loxo loolu du dam yow koy négocier soo négocier ki ngay négocier ku jubul day yaru comme ñun ñëpp ay sénégalais lañu ku jubul day yaru ñoom Ousmane Sonko ak ñoom Bassirou Diomaye Faye ay sénégalais lañu jóge wuñ ca kaw xam nañ situation réew mi kon bu ñu waxtaanee juboo Sénégal bu ñu waxtaanee juboo réeroo amut ñàkk waxtaan moo am na leen recevoir ngeen dal waxtaan wu yaru ñoom it ñu déglu ko dugal yërmandi parce que ñoom la yàlla fal su ko defee Sénégal continuer loolu la moo doon seen émission Tafsir 2.0 di gërëm Oustaz Taib Socé lépp loo xamante ne jubla ci borom bi lu dëng ci ma dama Oustaz mi ngi naan kobraam kon mi ngi noonu Birane Cissé mën na woon ci ligne bi asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala